asalaamaaleykum tey dafa am benn vidéo bu ñu partagé suba gi mu mel ni dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw di ci réagir te comme li may wax tout le temps rek réaction yoo xam ne ñii ñëw di réagir sax ñu ci bari duñ xam sax li ñuy wax dëgg-dëgg ndax yàlla dafa dogal. vidéo boobu arab la ñu bind ci suuf français ci traduction bi ma xam ne da koo traduire kooku di wax ci li ñuy wax julli àjjuma di wax ne wérul di sukkandiku ci alquran ak ci téere histoire yi ak di sukkandiku ci xadiisu waa ahlu sunna yi nit ñi ñëw di wax ne maanaam yow maa yéen waxu kii ngeen di publier nangam te ñun waxu kooku njaruñu de dafa am lu mu wax loo xam ne alquran la te ñun ñu defoon ci vidéo depuis 2019 mooy loolu ñuy wax jullik àjjuma nga xam ne dañ koo wax nit ñi indi ci ay àtte naan ku toog ñetti àjjuma demoo génn nga ci diineeg nangam xeet yooyu ñu ñëw wax leen na leen yéen aaya boobu la muy wax ak la ngeen di wax du benn indi aaya ba bind ko ci biir écran bi c'était en 2019 ñu bari seetaan nañ ko duñ ci wax ndax liñ doon bañ mooy masse bi jot ci masse bi nag jot gim ci jot moo tax ba indignation yi bari parce que masse bi la ñu bëgg a fatt seeni xel te damay wax ne jamono weesu na foofu jamono bii ñu toll jamono yu dëgg la te ñun yàlla dogal na lépp lu ñuy wax dañuy indi preuve yi teg ko léegi nag ngir ma wax leen li may wax kenn ku ci ne dem xoolalaat ko boppam gëstul ko boppam li may wax ne waa ahlu sunna dañu am benn système mu jàngale dañ lay wax benn mbir fee ba pare indil la benn aaya ne lañ la wax fee aaya bii moo koy jàngale te soo demee xool aaya ba lañ lay wax ak li aaya bi di wax du benn loolu ñuy wax jullik àjjuma yàlla dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu iza nuudiya lissalaati min yawmil jumua yéen dañ leen wax li ñuy wax salaatul jumua may leen baatu may expression boobu amul ci alquran yàlla li mu wax mooy as-salaat min yawmil jumua julli ci bisub dajaloo bi waaye yàlla waxul as-salaatul jumua yàlla waxul yaa ayyuha alladina amanu iza nuudiya lissalaatil jumua loolu amul ci alquran vidéo bi ñu dugal tey kooku politique bi jur loolu moom lay expliquer te ñun loolu def nañ ci vidéo depuis 2019 mi vidéo 38 ci chaîne boobu Nihma TV képp ku fa dem la ñuy wax di nga ko xam lii ñu wax nii nag dinañ leen ko bindal ci écran bi yéen ñëpp ngeen mën koo gis xam ne li yàlla wax ak li ngeen di pratiquer du benn yéen salaatul jumua ngeen di wax te yàlla waxul salaatul jumua as-salaat min yawmil jumua la wax ñaar yooyu dara boolewu leen yàlla waxul yaa ayyuha alladina amanu iza nuudiya lissalaatil jumua yàlla waxul loolu li mu wax mooy yaa ayyuha alladina amanu iza nuudiya lissalaati min yawmil jumua léegi nag ku bëgg lu ci gën a yaatu demal ci chaîne boobu Nihma TV tey repartagé nañ vidéo boobu vidéo 38 ci YouTube bi ak Facebook bi soo demee di nga ko mën a seetaanal sa bopp di nga gisal sa bopp ñun li ñuy wax mu leer la macha allah jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum